pare nuyu délégation bi nga àndal nee na ñu ngi sant yàlla bu baax sunu borom nee na ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu ñi nga àndal ñëpp nag nee na di la xamal ne lii nga def tey déplacé wu jóge ba Dakar bàyyi sa liggéey ñëw ba fii ah réy na ci moom de nee ndax tàng na dëkk bi xat na nee na nga bàyyi lépp ñëw fekk si ko fii ci ay mbokkam nee te yow ba ñu xëyee nee na la ko Guèye woo 8 heures sax jotagul la Ablaye Guèye woo ko 7 heures nee na mu jóg ndaxte moom 6 heures du matin lay jóg nee na bu dara xewul 6 heures lay jóg rawatina nag bi suñu baay bi feebaree boobu ba tey ñun ñëpp kenn nelawul nee na tey 7 heures la ko Ablaye Guèye woo nee na nuyoo ak moom ba mu présenté woo ni ko monsieur le ministre Alioune Sarr moo ma yebal nee na yow rakkam nga jarbaatam nga xaritam nga te nee na yëgul woon nouvelle bi nee na biig la ko yëg rek information yi nee te bu ko yëgoon nee na kon kenn du ko njëkk ci levée du corps ndax foofu place am ma nga fa woon loolu nag nekk lu rëy ci moom nee na moo waral nee na mu bëgg laa jaale si mu ne ko dina ñëw 15h30 nee na mu ne ko fu mu ñëw rek doy na ko nee na mu ne ko fan la mu ne ko Fass Mbao la Sarax sama kër papa mu ne ko kon dinaa ñëw ànd ak délégation bi ñi ngi coordonné dinaa la woowaat nee na ñu dem ba ca biir nee na mu woo ko confirmé ko ni ko daani ko sax mën nañ ko def suba après conseil nee na mu ne ko ah man de annoncé woon naa ba pare mu ne ma kon nag jeex na li nga wax la ñuy def ndax man fi samay mbokk nekk sama askan ne fa ministre buy ñëw fekk ma fa loolu mooy wane ni xeebu ma te moom loolu mooy ndamam ndax ku ne boo sañoon ñu gis say nit ñu baax Ablaye pen ñëwul ndax ku ne boo sañoon ñu fekk si la fa say mbokk nekk gis fa say mbokk nekk say mbokk tamit xam ne am nga ñu baax ndax mbokkam yi nga ko fekkee ñoo bokk bàyyi suñu borom nag mooy may tur mooy may wërsëg it mooy may nit waaye deret ji benn rek lay doon nee na bi bàyyam tëddee feebar ba ni mu génne àdduna ñoom ñëpp ñu ngi nii li mu war a def rek def na ko nee na lu muy def woo magam yaay sunu taaw ñëwal ndax boo nekkee ak say nawle nekk ak say mbokk boo bañee ñu jam la looy def rek na leer te it loolu moo waral ku ñëw rek ma ne la ba ñetti fan yi ña nga sunu kër bàyyi ñëwal fekk si ma fa nee na woo ay magam ni leen kaay leen toog ndax loolu mooy cër rawatina ba nu yëkkatee cër ba jox ko ko ni ko yaay sunu jigéen jox nañ la kàddu gi te loola nag li mu gëm mooy lu dëggu la ci ñoom ndax bi Cheikh jógee léegi dem dane Ablaye pen ana Cheikh nee na daa sonn mu ne ko nee na naa ñëw nee na mu ne ko toogal bi ministre bi ñëwee ni ko mu ne ko jógal ñu dem accueillir ministre bi monsieur le ministre Alioune Sarr ndax nit fi mu lay nawee na nga mel ak say mbokk rek ci lañ lay nawee te nee na moom li ko bàyyam jàngal mooy jigéen nga waaye da nga war a taxaw taxawaayu góor te taxawaayu góor boobu nag noonu rek la taxawee pour moom la ko bàyyam waxoon góor baax na jigéen baax na ñaari loxo mooy takk tubéy waaye ñaari loxo yi mooy takk sër te baay bi benn la yéen a ko bokk kon nag ministre bu ñëwee fekk si ko fii bàyyi léppam ñëw ci tàngaay wi ndax mënoon na ñëw këram
ñu toog ci salle bi taal climatiseur ba ca boori géej ga looloo gën a sedd ci moom waaye def ko fii la ñëw te nag moom it nag fii mooy sakam ndax fii la xeetam nekk nee na kon mi ngi la ciy gërëm di la sant di la xamal ne fi nga ko teg fu ne na xam ne rek ni teg na la fu ko raw ndax ni ko Assane Gawlo Mboub mi waxee léegi nee na monsieur le ministre mosu koo sàkkatal nee na ba mu ubbee rajo ba dafa def délégation ñëw seet si ko ca rajo ba guddi ak bëccëg suba ak ngoon dina ko téléphoné bu mbir yi doxul mu woo ko téléphone ne ko monsieur le ministre wool gaa yi ñu jox ma publicité ndax affaire yi doxuñu de mu ni ma kon dinaa ñëw wala ko may dinaa ñëw sonal la mu ni ma dinaa jóg léegi ni ko defal lii defal lii defal lii woo nit ñu baax ñi boole koog moom te loolu li ko waral nag dafa am foo ko teg xam ni li ngay liggéey pour réew mi nangu la ndax bu société ba doxee employé fa nekk am seeni salaire bu doxul ba tëj chômage bi day gën a yokk te loolu du li bëgg président di bëgg kon daal nee na monsieur le ministre mi ngi lay gërëm nee na mi ngi feddali kóllëreem ci yow di wax ni lii nga def lu rëy la ci moom mi ngi la ciy gërëm bu baax di la sant ne di ñaanit kóllëre gi wéy te bis bu nuy fayante teraanga mu bañ a doon naqar waaye daal mi ngi lay gërëm di la sant ndax def nga ko rek def ko jigéen def ko jarbaat nee na ay programme am bu amee day def enveloppe yu mag ni mu ni sama contribution mi ngi nii nee na jënd ay ticket bu dee programme xale yi mu jënd ay cadeau kon dëgg-dëgg nee na amul sa fay nee na mi ngi lay gërëm di la sant te li nga def nii nag gën nga ko ñaax ndax moom li mu considéré mooy baax daal moo am solo ndax boo bonee boo amee xew di nga ko gis boo baaxee boo amee xew muy bu neex wala bu naqari di nga ko gis nee na kon li mu considéré nee na dañu xëy na li moo gën dëgg-dëgg daal yaakaar ne bokk na ci ñi nga xam ne yàlla baaxal na leen nee na moo waral démb bi ñu ñëwee fële ñëpp ñëw fa ba mu ak naat say nattangoo ministre yëpp ak ambassadeur yëpp ak directeur société yi ñëpp ak mbokk yi ak ñi ñëw tey ñëpp teew fii di say nattangoo di ak ay nit bu baax kon ñu ngi lay sant bu baax sa jigéen madame Aïda Mbodj honorable député moom it ñëw na fi ñëpp ñëw nañ ci monsieur le ministre nee na ñu ngi lay gërëm ci turu famille bi turu ay magam ndax bi nga ñëwee nee na yónni na rakam ji toog ne ko yeggal ci biir woo sama ñoom bàjjan nee na da leen a gisul nee na mun leen ñëw leen toog nii mu dem dikk ñëw